Baye Cheikh ñoo ngi koy sant di ko gërëm ndax fa mu nekk ma nga fa waaye xelam ak xolam lépp mi ngi ci jigéeni Kër Saakura ndax moo ngi ñuy jàppale ci façon jàppale bu nekk nag ndax indi na benn projet boo xamante bii ñun jigéen ñi ñoo ngi ciy gis sunu bopp waaye depuis ba mu nuy jàppale ba tey yëgatuñu dara Badiane ñoo ngi koy jàppale ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax ki la jox làmp moo la woon ne la sa néeg bum lëndëm sa koñ bum lëndëm te Baye Cheikh danoo leeralal ba mu ne naññi Badiane Badji Biram ndax mi ngi jàppale ci projet bi mu nekk bàyyiwunu benn yoon sonnatuñu benn yoon ku am nag sareetu mbaam di la ci teg xalaat naa ne su amee oto wala mu am avion dina la ci dugal te Badiane fàttewunu jërë ngeen jëf yéen ñi fi toog nag sant naa leen gërëm nañ leen ndax yéen ñii yéen a jàppale Baye Cheikh jàppale nu ban yegg si fii ñoo ngi koy sant di ko gërëm moo nu jaral nag suñ toogaay bii depuis 4 heures ba tey te fu mu nu woo fu ne ñu wuyu ko fa ndax jàppale nu xam ne nu ñun tamit ñun ñooy kan am na bu yar am nay teggin jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum yéen ñi ma fekk fii yëpp sama yaay yi sama papa yi ak sama mag yi sama rakk yi di leen nuyu bu baax nag man nag seen doom laa dëkk fii si Kër Saakura di liggéey ak Baye Cheikh Badiane tamit si mouvement Seetu Bambey en même temps nekk aussi représentante des Amazones du mouvement Seetu Bambey depuis bu ñu ko créé ba léegi. suñu appel nag mooy yéen ñëpp comme ni ngay ñëwee nii yëpp kontaan nañ si yéen daal macha allah te aussi tamit di la lancer appel tamit yéen waa koñ bi tamit ngeen gën a xam mouvement bi tamit la mooy objectif am tamit te aussi tamit ngeen ñëw si appel bi daal loolu daal lañ leen di woowee incha allah kontaan nañ trop si mobilisation bi aussi merci beaucoup. ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam di rafetlu teewaay bi aussi ñu ngi dalal suñu gan yi di leen wax ne fii mooy Kër Saakura. saytu Bambey rek turam bi déjà dafa def la parce que boo nee saytu rek xamal ne da ngay jéem a saytu jafe-jafe yi am Bambey parce que Bambey mën naa ne lakk ni bari na fi lool li ñu fi war a defaraat bari na fi te mouvement bi jógul lu dul defaraat li nga xam ne tur yi bënnoon ñu jéem a fataat yëpp te it surtout li ñuy tax a yëkkati it mooy Kër Saakura li fi manqué dafay bari na fi lool parce que boo xoolee rek lii nii rek nga xam ne Kër Saakura am na manquement parce que ñu ngi remercier aussi Cheikh Diop Badiane parce que koñ bi lëndëmoon na façon lëndëm boo xam ne bul xam tey jii rek am na yenn heure yoo xam ne doo ko ñimee dugg si yenn koñ mais comme góorgóorlu nañ ba dajale li ñu yor ba régler si ay lamp yi nii mënuñu lu di sant Cheikh Diop Badiane aussi di sant mouvement Saytu Bambey ñoom itam gis nañ seen taxawaay indi lañ liñ mën te aussi ñëw nañ te jamono ji ñu toll ñun jeunes yi en tant que président jeune koñ bi ñun ñoo war a conscient xam ne le jour ji ñu waajal le 23 janvier 2022 ci élection locale yi ñu waajal suñu bopp xam ne tollatuñ ci jamono joo xam ne dañuy jël nax ñu fatam ñu teg ñu fële loolu noonu ñun ñoo war a muus jamono ji ñu toll parce que ay ndaw lañ xam nañ bu baax liñ bëgg tey ji benn 24 heures wala 48 heures bu mu tax ñu sacrifier suñu vie ñu jóg dem jël dara jox ñu voteel nit wala mu jël 5000 francs wala 10 000 francs jox ñu voteel la après ñun ñooy toog benn 5 ans di souffrir tey ji élection bu amee diw ñëw fee neexal la jox la kooku noonu mën naa ne intérêt koñ bi ñoru ko intérêt poosam moo ko ñor te ñun nag suñu intérêt poos ñoruñu suñ développement koñ ak développement Bambey moo ñu ñor te koñ bi li ma lay wax mooy Matar koñ bi manqué na lu bari tey jii boo laajee suñu yaay boo yi toog dinañ la expliquer manqué na lu baree bari tey jii bu tawee fii gis nga day taa doo mën lu du boo génnee raay bi ngay topp pour dem tey suñu yaay boo yi sonn nañ aussi que mbalit mi tey jii da ngay bale ba pare doo am foo ko tuur koñ bi normalement dafa war a am ay pôle mbalit yu mag yoo xam ne dootoo ñëwati sax di sonal sa bopp da ngay jël mbalit mi tey jii boo amoon ay dépotoir yu bari tey boo tegee fii bu mag waa kër yi nekk fii yëpp aajootul ñuy teg mbalit yi seen kër dañuy jël mbalit mi teg ko fii bu oto mbalit bi ñëwee jël lépp dem tuuri mais tey jii da ngay jël mbalit dajale ko sa kër ba muy xeeñ ngay xaar ay oto mbalit ndax dina ñëw wala du ñëw te loolu noonu dafa ñaaw ñun ñoo jëloon suñ carte voté leen tey jii bu ñu demee nag bay voté nañ ko xoolaat bu baax gis nga Saytu Bambey dafa ñëw defaraat politique bi autrement te tey jii gis nga jeunesse bi
certes maay seen représentant mais maa ngi waxtaan ak ñoom tey jii liñ fi manqué le tey bari na lool sax tey su ma toogoon fii di ko cité duñ fi jógee. parce que damay déglu fan yi information suñ nee Bambey mooy avant dernier département bi gën a ndóol loolu dafa ñaaw si déggin Bambey lan la am Bambey amul dara suñ jógee tey jii di dem ay Dakar wala ay Thiès wala feneen ñàkk pexe moo tax ñuy dem mais tey suñ sañoon dañuy toog fii jaayante ko ci suñuy côté waajur mi ngi nii jeunes yi tey ku xëy da ngay toog nii amul tus donc loolu nag ñun ñoo si mën a jóg parce que affaire bi du ay waxu kese ñu wax lii tënk jóg ku ne woon sa ginnaaw déedéet tey jii lii nii dañ ko war a jëmmal ñun waa koñ bi surtout yéen laay lancé message boobu ngeen xamal ko politique du affaire du xaalis du yëkkati neexal leen sama yaay ak sama papa yi yéen laay waxal buñ jëlati ay tissu wala ñuy jël ay 5000 francs di leen jox surtout yéen jeunesse bi xam leen li ngeen bëgg buñ jël ay 5000 10 000 neexal leen ko 5000 francs sama genre yi dañuy jël jënd ci crédit di woote ko mu jeex te xoolal li am solo mooy ngeen gëm seen bopp tey jii ki nga xam ne mooy Pape Mamadou Diop ñu dem voteel ko parce que moom carrément xam na jafe-jafe dëkk bi te ñii nii di ay Matar coordonnateur bi ñoom itam xam na ni ñu demee yëpp mbir mi bu leen ay affaire yu xaalis ñor ne leen koñ bi ñor na leen Bambey ñor parce que bu leen Bambey ñoree rek bu leen xool seen intérêt poste wala seen xool leen avancement Bambey parce que Bambey bu avancé rek ñun ñi ngeen di gis ñi ñëpp ñuy génn dootuñ génn te dañuy toog fii gis nga tey lamp yi ñuy taxale yii dañoo jooytu ba sonn ku ne wax nañ ko suñ soxla ñu aju ñu ñun nag ñoo mujj fipp ñun jeunesse bi ñoo mujj fipp xool li ñu arrangé ñu jéem a def li ñu war a def ba lii nii am fii te root bi la fait que ñuy dem teen ba xalaat nañ ci yeneen moyen te incha allah dinañ gën a waxtaan suñ biir te dinañ gën a am asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen jaare di leen jaajëfal yéen ñi fi teew ñëpp man nag dama ñëw en tant que un ami à Sédio Badiane koo xam ne depuis enfance ñoo ànd en même temps coordonnateur du mouvement Jubanti Bambey parce que depuis démb gis ngeen acte bi ñu commencé ci koñ bi ñoo fi commencé lamp yi depuis démb ba léegi am na nag ay malentendus yu ngeen di dégg ñu jàpp ni politicien la wala du genre alors que tel n'est pas le cas mouvement pour le développement la de Bambey mais ku wax développement bala ngay développer fenn commencé sa kër ba pare sa gox ba dugg ci biir dëkk bi bi ñu commencé mouvement bi Sédio Badiane nekk membre en même temps nekk saytu Bambey moom moo njëkk a participer yëkkati une modeste somme jox ñu si lañ commencé jënd lamp yi commencé monter ko démb ba léegi par la suite waa saytu Bambey aussi gis ni li ñu def acte de développement la naaj na ñu génn ñoom tamit ay lamp jox ñu ko ñu wane ni carrément lii moo ñu ñor pour développement koñ bi yéen nag maire yi faw ngeen xam carrément li tax ngeen toog fii parce que Sédio Badiane il faut ñu remercier ko ñun parce que bul toon mooma lamp yi ñu jox ban commencé ko ci koñ bi ba nga amaat ay nit di ci def lu baax ñoom it di ñëw di participer kon loolu lépp du am kon lépp mën na ni si Baye Cheikh moo tax lépp am ñun nag mouvement bi yemul fii rek lamp yi commencé nañ ko am na ay malentendus xam nan mais du tee dinañ continuer li ñuy def lépp parce que en tant que maire yi war a defar ay lamp defaru ko am ay problèmes yu jógee fii ñu déclaré ni ay politiciens ñoo ñëw di monter alors que c'est un mouvement parce que fii yëpp xam ngeen ni bu nawet bi ñëwee day taa parce que ñun ñu defar lamp yëpp da ngeen xam ne carrément ñu nekkuñu fi ñu ngi Dakar dañ ko defar dem yéen maire yéen a fii des kon déjà yéen xam ngeen carrément foo leen di teg seen tànk war ngeen xam li ngeen bëgg nit nag kenn du ko woo mën naa kaay nga def li par force yaay gis xool xam li la doy nga ànd ci kenn du forcer kenn mais suñu mouvement moom c'est pour le développement pour ñu xam ko ñëpp xam ko mairie nag bu fekkee dafa def lu ko neex tey ba loolu moo handicapé lamp yi mujj ñu continuer pour ñëpp xam ko parce que dañoo déclaré ni politicien moo ñëw di monter ñu stoppé ñu alors que mouvement bi du yëfu politicien développement politique mais pas la politique politicienne parce que fii Bambey dañoo gis li fiy dox dafa bëri parce que dañoo bind pétition dem mairie jox ko maire c'est bi ñu koy jox secrétaire bi xamal nañu sax ni yaa fekk 2 mois mënut a gisante ak maire bi je lui ai posé une question que nan ngay liggéey moom mu ni par ay mail la koy envoyé kon déjà foofu amuñu maire depuis booba léegi dégguñu ñu woowuñu ñu c'est dañoo demandé woon audience en même temps demande lettre de réclamation depuis boobu nag amuñu satisfaction
donc loolu laa amoon kàddu yu ma ci sànni parce que sama wax du su bëri di sant ñëpp di gërëm ñëpp di remercier monsieur Matar Ndiaye le coordinateur saytu Bambey di la ñaanal une bonne continuation fi ngeen jëm yéen a ko xam yàlla leen fi yàlla yóbbu incha allah merci. wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax a baax ñun nag ñun ñooy waa saytu Bambey ñu ñëw tey fii ci kër Sakoura Badiane pour seet si sunu xarit yu baax yi Cheikh Badiane Ablaye Dione ak le grand VIP Modou Ndiaye ñu am délégation boo xamante ne ni ñoo nekk nii ñëw seet si organisation féminine yi nga xam ne ñoo nekk kër Sakoura ak waa kër Sakoura yëpp d'une manière générale saytu Bambey nag dafa nekk mouvement boo xamante ne nii ay doomi Bambey yoo xam ne dañoo jóg ne dañoo jàpp que ne war nañoo am sunu wareef ak sunu xalaat ci Bambey nii nga xam ne noonu lañ ko war a saytu ak ni mu war a doxee man mii di wax ak yéen musuma def politique comme ni ñu tuddee politique politicienne mais dafa am benn kàddu boo xam ne dama yàgg metti ci Bambey politiciens yi dañu naan Bambey de waa Bambey ay poulet de chair lañ boo leen sottilee pepp rek ñu mëqte ne muut muy wax ju metti wax joo xamante ne nii képp kuy gor loolu dafa nekk loo xam ne daf la war a metti jox la ab saakob ceeb wala jox la ab liitarub diwlin wax dëgg ca yàlla fajul dara tey saytu Bambey lii nga xam ne moom lañ di proposé mooy jóg jàppoo ak yéen ñu jàppandoo mànkandoo liggéey sunu Bambey gii nga xamante ne nii ñun ñëpp a ko bokk fi mu ne nii soo xoolee politiciens yi du ñu ñëw ci langue gi de fixé nañ élection municipale yi pour le 23 janvier 2022 mais dañuy xaar ba ay mois de décembre wala octobre ñu ñëw def ni ñu daan defati nañu jàpp ñun ñëpp que ni Bambey dañu war a àndandoo mànkandoo ngeen ànd ak saytu Bambey ñu defar ay jeunes yu gëm seen bopp bu leen neexoon képp ku nekk ci ñii mënoon nañoo toog am nañ lu ñuy am politique du tee incha allahu rabbi rahman dinañ dund ñàkk politique dinañ dund parce que loolu dafa am solo ñu koy leeral mooy tey politique bi dafa war a changer politique participative loolu la ñuy wax politique boo xam ne da ngay jàpp ma jàpp ñu liggéey nga gis ci sa bopp ñu gis ci sunu bopp wante politique boo xam ne man dong maa ciy gis sama bopp yow saa yu ma la soxlaa fëgg la nga jox ma li nga am après bu élection amaatee mu ñëwaat fëgg la loolu dafa war a jeex ci mim réew dafa war a jeex fii ci Bambey moo tax ñu tàllal leen sunuy loxo bëgg ñu àndandoo mànkandoo liggéey sunu dëkk bi Cheikh Diop Badiane nag sama xarit la man xam naa ko avant que ñuy dugg sax ci saytu Bambey mais dama leen di seedeel yéen ñi nga xam ne yéen ay yaayam ay tantaam ay nijaayam ay papaam que ni man nii laa ko mës a xamee ku baax ku yaatu koo xam ne dafa affable waaw moo boobu la ñuy utiliser ci tubaab mooy koo xam ne nii daal da ngaa am largesse de cœur noonu laa ko mës a xamee kon nag lii bu ko defee man du ma ne guléet de du ma ne guléet dama naan delloo na buum ca mboy mboy ga comme ni ko wolof Njaay di waxee kon nag kàddu yooyu laa bëggoon a yëkkati wax leen ne saytu Bambey mu ngi nii dinañ continuer lu ñu amakus néew ñu koy bokk ak waa Bambey wolof Njaay nee na kuy raam di la boot bés bu taxawee rek incha allahu rabbi rahman da lay yóbbaale jërëjëf auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbooloo mi yéen ñi fi toow ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant di la baal àq di la baalu àq te lay ñaanal yàlla defal ñu ñun ñëpp ñu am xéewal ak dal wér-gi-yaram fan wu gudd defal ñu amaat possibilité dajeeti fii ay ndaje yu bëree bëri te bu ñëw gën a neex sa morom ma commencé d'abord di wax sama mbégte boo xamante ni am na fu mu commencé mais amul fu mu yem commencé di remercier ñi nga xamante ni ñoo nu fi accueillir te lépp jaare ko ci jeunesse bu engagé bu déterminé jàmbaar jiite ko bu ñuy wax Baye Cheikh Badiane
ma ànd ak délégation boo xamante ni ñu ngi fi ñëw au nom du mouvement Seytu Bambey doon benn mouvement boo xam ne peut-être yéen da ngeen ciy door di jot tey mais mouvement boo xam ne depuis mu taxawee ba léegi mu ngi def yu baaxam comme niñ koy waxee def ay baaxam ndax mouvement bi dafa doon association boo xam ne ay jeunes yu engagé yu déterminé maanaam ay ndaw yoo xamante ni dañu xam li ñu bëgg xam fi ñu bëgg a jëm xam li leen fi àggale ñu bëgg ci taxaw soqali seen gox dimbali seen waa koñ dimbali seen waa quartier lenn rek la xam ne tey am naa ko tuuti mu metti ma te fu ma jaar wax ko te kuy dem mu yóbbaale ko discours bi ma fi dégg léegi ñu wax ne mairie bi dañ fay yebale pour que lamp yi ñu doon defar ñu arrêté ko doon na lu ma metti ndax ñoom bu ñu dikkoon samp fi téeméeri lamp aussi doomu gox bi bu ko neexee mu indi junniy lamp mbala benn lampam mu samp ko ndax ci gox bi la bokk donc def nañ lu ñaaw loo xam ne mënuma ko rafetlu fii nag tey boo waxee ñu ne day politique dëgg la damay politique ndax kii politique mooy ki nga xamante ni day xool naka la goxam di doxee mu dugal ci loxoom loolu mooy politique. boo leen déggee kuy xastante que saagante di wax lu ñaaw deful politique non loolu du politique boo leen gisee kuy boddi askanam bala muy wax judul noonu xam leen ne deful politique. xam ngeen kiy def politique mooy ki nga xamante ni dafay dem wut loo xamante ni day jariñ askanam wu ñëw jox leen ko koy politique. donc bu ma limee politicien tey Cheikh Diop Badiane politicien la oui ndax au moins gis na jàngoro boo xamante ni waa koñam am na ko mu leen koy fajal waa Seytu Bambey ay politicien lan oui parce que bi ñu saytoo ba xam ne Bambey insécurité daf fi am la ñu ne lan moo ko waral ñu ne insécurité fu mu am c'est parce que éclairage public dafa amul fu ay lampe am sécurité dina fa am tax ñu boole li ñu mën ak li ñu mënul yépp di dimbali askan wi fu ñu dégg jooy ak ñuy jooytu ñu yóbbul leen même bu dee benn lampe bala ñaari lampe te wax leen ne ñu ngi bokk ak yéen seen métit ak seen naqar bu fekkee ne loolu moo tax tey ñu dikk ne dañuy arrêté lii nga xamante ni mooy lampe yi ma xam ne ñoom commencé nañ benn liggéey boo xamante ni bala ñu koy terminer lu nekk mën nañ leen ci fekk su ma ko waxee c'est parce que tout simplement dama xam ne ñun ñi nga xamante ni dañuy def ñoom ñuy dindi mbala ñuy tere dañuy continuer di def te mënuñu ci dara même bu fekkee ne lamp yi da ngeen koy mujj di jël di ko def ci seen buntu kër yéen di ko ci takk mu leen di leeralal dinañ ko indi te dinañ continuer di ko def incha allahu rabbi may wax ne tey mouvement Seytu Bambey dafa doon kuréel goo xamante ni ay jeunes yu engagé ñoo ci nekk di jàppale askan wi di dimbali askan wi ci seeni jafe-jafe ndax comme ni ko tur wi wuyoo saytu nañ maanaam càmbar nañ ba xam lan moo naqari askan wi te dinañ ci indi ay solution seen doom yi nga xamante ni ñoo nekk à l'étranger nag dañu boole seen doole boole seen force daal ne dañuy dellu siwaat Bambey ndax dañuy dem ci bitim réew di wutal Bambey di ko indil mais wut bi gën a sakkan bala nga koy mën a am da ngay am li ñuy wax légitimité mooy maanaam nga mën a jël kàddu Bambey nga yóbbu ko ci réewi tubaab yi pour indi ay projet fii ci Bambey loolu moo waral tey Cheikh Diop Badiane li muy sori mu ngi ay bëtam mu ngi fii ay noppam mu ngi fii jëfam mu ngi fii alalam mu ngi fii Pape Mamadou Diop mi nga xamante ni mooy président Seytu Bambey mooy waaju ñuul ju ñaaw ji ma tooñaale ko moom it mu doon jàmbaari fàkk tëdd mu ngi France fi may wax ak yéen mais mu ngi ñuy seetaan grâce à Bambey TV ak Thiapi TV ñu leen di remercier doon ay organe de presse yoo xamante ni ñu ngi jàppale askan wi ba seen doom yi nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew am possibilité di xam li xew fii donc mu doon mouvement boo xamante ni peut-être fu mu jëm nit ñi dinañ tiit parce que ils sont pertinents ils sont éloquents ils sont engagés ils sont déterminés te li ñu sumb muy soqali Bambey kooku dinañ ko def incha allahu rabbi moo tax nag ñu dikk laaj leen ne leen ndax bëgg ngeen Bambey soqaliku ndax bëgg ngeen Kër Saakura soqaliku lenn rek la ngeen di def mooy que ni seen doom yi nga xam ne ay jeunes lañ doon ñu engagé ñu déterminé fi ñu leen joxoñ ngeen jàppale leen ils sont des gens capables de transformer la ville ça veut dire que ay jàmbaar lañ yoo xam ne bi jàng jotee jàng nañ bi yar jotee yar ngeen leen
bi defar jotee defar ngeen leen tey dañoo dikk daal ne dañuy defar suñu gox ay galgal nag du ci ñàkk parce que xam nañ ne liy raam ci ñàkk bi la jëm te dina fa àgg. Seytou Bambey mu ngi nii ñëw na tey dina dellu siwaat mais buy dellu siwaat lu muy indi grande offensive dégg naa fii ñu ne da ngeen di root ci ay teen pour am ndox mu neex kooku dégg na ci dal na ci nopp boo xamante ni jox na ko importance trop te bu ma fi jógee dinañ ci am luñ ci waxtaane bu soobee yàlla. li Amadou mi wax dafa am solo bu leen nungu benn politicien ñëw may leen 1000 francs wala 5000 francs boo leen gisee boo leen demee ba war a voter ñu def ko mbañ gàcce c'est parce que dañoo bëgg boo fa duggee nga xool sa kéemtalaay kattan ou bien nga xool sa digganteeg yàlla nga bañ a tënk sa bopp ci juróomi at yoo xamante ni mu ngi ñëw nga dénk ko koo xamante ni mënalu la dara te tey li waa Bambey di jooy lenn rek la mooy dénk seen kàddu koo xamante ni mënul ci ñoom dara ëllëg nag dina ñëw lu jara sedd la boo leen dematee bay jox seen kàddu di tënk seen bopp pour juróomi at xool leen fi seen doom yi aw ngeen awale fa seen bopp bu ñu bàyyi ba suba la élection ñu dugg sa kër jox la 50 000 même bu doon ne 1 million la jaru ko fukki fan nga koy lekk mu jeex nga delluwaat ci précarité tey jii ngeen di jooytu ne lamp amul ñu sampal leen lamp ñu dikk ne tey ngeen dindi ko tey ngeen di jooytu seen doom mat li mu doon retourné dikk ne daf leen a bëgg a dimbali ñu ne du ci dal mais nag dëgër bopp koy faj te nañ ci dem fii may waxee ak yéen am na ñoo xamante ni ubbi nañ seeni nopp ñu ngi may déglu bu baax xamante nañ nag bu baax te fu baat mën a àgg fu ñu mën a àggale baat rek ñun mën nañ fa àggale baat yàlla def na takkaguñu yenn ndomba tànk yi mais am na fu ñuy toog di mën a wax ñu ñuy déglu te fajara wax la ñuy waxee bu soobee yàlla. doon le coordonnateur du mouvement Seytou Bambey nekkal fi Pape Mamadou Diop nekkal fi Pape Cheikh Badiane nekkal fi keneen koo xamante ni développement Bambey moo ko ñor parce que loolu moo ñu intéressé moo ñu yitteel te dinañ ci dem ba ngeer tey ñu ngi fii Kër Sakoura ëllëg di ngeen di dégg feneen te dinañ dellu siwaat Kër Sakoura bëgg mbooloo mi gën a bëri ngeen ñëw déglu nu te lu leen di wax lu nekk ëllëg ak si biir da ngeen ciy teg seen i bët donc loolu laa leen di bàyyi mu ay kaddu yéen ñi fi daje boo leen fi jógee tey wax leen dem leen ba seen biir kër yi ngeen wax ña fa nekk ne tey lamp yi seen doom bëggoon leen a defal mairie bi nee na du ci dal ñoo ko def dañ koy wax keneen koo xamante nii nag doomu gox bi la dégg ne Seytou Bambey maye na fi lamp ou bien Cheikh Diop def na fi lamp mu andil ay lamp jox leen jël leen oui parce que loo war a def te defoo ko boo bàyyee ba nit def ko nga commencé ko aussi safetul jeex na tàkk dëkk ci dëkk bi boole ko defar dëkk bi donc ñu ci bëri nag tey ñu ngi naan Pape Mamadou de nekku fi Cheikh Badiane de nekku fi waaye tey ñu ngi leen di seetaan en direct tey depuis fi ñu toog may kontaan ci ñoom ndax mënoon nañu am li ñu am ba pare toog lekku ko te ci lay gën a yombee mais seen engagement seen détermination seen envie de vouloir développer leur quartier loolu moo tax ñu retourné waat ñëw fii tey ma leen di remercier encore une fois may yemale fii sama kàddu te di leen jox rendez-vous dinañ dajewaat incha allahu rabbi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mouvement Seytou Bambey tey ñu ñëwoon fii ci Kër Sakoura doon fi def benn cérémonie de remise de lampadaire Kër Sakoura doon zone boo xamante ni dañu sentiroon ne am nañ jafe-jafe éclairage public seeni doom defoon de sorte que ñoom ñi nekk ci Seytou Bambey ñu amoon ay lampadaires yoo xamante ni dañ ko wutoon ci seen kattan ak ci seen mën-mën Seytou Bambey fekk si leen ci aussi alors jox leen ay lampadaires ñu boole ko ci ñu ko doon def cérémonie de remise bi tey loolu moo waraloon sunu teewaay fii ñun waa Seytou Bambey ñu àndoon def benn délégation au nom du mouvement Seytou Bambey au nom du président du mouvement Seytou Bambey et de l'ensemble des membres képp ku bokk ci Seytou Bambey ñu ngi lay remercier di remercier waa Kër Sakoura yi ñu fi fekk si tey mobilisation bu exceptionnelle lañ ñu defal mu doon une première rencontre te ñuy jàpp ne certainement dina am yeneen rencontre voilà muy loo xamante ni lu ñu mettitlu la dañu ñëw fii askan wi ne comme que ñoom démb leen jotoon ci lamp yi commencé woon doon ko installé ñu dégg ne dañoo am ñu jóge ci mairie bi d'ailleurs man am naa coup de fil boo xamante ni jot naa ko pour que ñu xam ñan ñoo fi ñëwoon ne mairie bi ñoo leen wax ñu arrêté ko parce que jot naa benn coup de fil boo xam ne c'est au niveau supérieur te tur yi nit ñi fi ñëwoon fii soxla naa ko et dans l'immédiat bu ma paree parce que tur yooyu dafa war a remonter au niveau supérieur amuñu ci benn droit ñu ñëw daal ne askan bi lampe yi ngeen di defar ngeen arrêté ko parce que du seen droit du seen je sais pas quoi alors que ñoom ñi mu nekk seen droit defuñu ko donc je crois que il devrait dañu waroon a encourager
doomu Kër Saakura yi nga xamante ni am jom moo tax ñuy wut ay lampe di ko fi def peut-être nag Seytou Bambey bi ñu fi dégg moo tax te bu fekkee ne loolu moo tax xam naa ne dinañ faral di def yu mel noonu parce que Seytou Bambey action sociale yi nga xamante ni ci lañ ko xamee du ci teggi tànkam mukk. bon jàmmaarloo bi ñuy jàmmaarloo ak ñoom teguñu ko ci lu dul loo xamante ni lu dëggu la te fair play la aussi xasuñu leen saagawuñ leen boddiwuñ leen fekkuñu ñoom lu ñu def ñu yàq ko. ñoom dañoo jël suñu baat muy baasu askan wi yëpp ñu jox leen ko dénk leen alalu askan wi ñu war a defal askan wi bu ñu defee loo xamante ni bu amee loo xamante ni ñoom war nañ ko def te defuñu ko ñun en tant que citoyen simple mën nañu jóg daal ne li ñoom li ñu leen waroon a def li ñu waroon a def ñoom defuñu ko defaluñu askan wi li askan wi doon xaar ci ñoom. parce que Kër Saakura dañu constaté ne ñoom lampadaires yi ñu doon séddale sax amuñu ci donc bu seen i doom jógee di def lu baax duñ leen encouragé lu dul ñëw naan leen da ngeen di arrêté lampe yi bu fekkee ne nag Seytou Bambey li muy jàmmaarloog ñoom te évidemment dañuy jàmbaarloog ñoom te ñun depuis que ñu existé dañuy commencé di wax waa Bambey ne mairie bu Bambey la ñu soxla te loolu moo ñu tax a jóg mais nag nous ne sommes pas obsédés par la mairie du moins au point que ñun ñu ciy nekk di xasante di waxante lu ñaaw mais nag bu fekkee ne suñuy action sociale fu ñu dem fu nekk di ko def ñoom ñu gis ko ne ay menaces la ci ñoom dina xam ne kon dinañ gën a sonn ne Seytou Bambey moom du teggi tànkam mukk ci li nga xamante ni lu baax la mu koy defal askan wi